léegi bi mu ko reyee nag njabootam Iblis dikk ne leen kii bu leen ko suul kii dafa kawe kii dafa am cër ci yàlla kii fi mu toll. ni leen dugal leen ko ci xuntumale di leen fa ñaan seeni soxla ñu dugal ko ci wenn xeer yett wenn xeer creuser ko dugal ko ci biir takk ko dugal ko ci xuntuma mu teg fa benn jinne ku dikk ni ko waa man de sama gëlëm gi dafa réer nangam na nga am jinne ci dégg benn baat bu la tontu jinne la gëlëm gi mu ngi barab sàngam nga dem fekk ko fa kii dikk ni ma ne sama doom ji dafa tukkoon bu yàgg ba léegi mënut a ñëw mu dikk ne sa doom ji dana ñëw ginnaaw suba sa doom ji ñëw ñu gëm ko di ko jaamu ñu xëy di ko sujjóotal donc à partir de là la Iblis tege culte boobu utal leen ay yàlla tu vois les premiers dieux ci jë xërëm yooyu fii xaabil la léegi nag Iblis après mi ñëwee da leen di jox yoo xam ni da koy tuddee moom ay kiiwam moom ay maamam. waxtaan yaa ngi woon ci seytaane ak ni mu bëgg a jaxasee jamono. ak ni mu bëggee automatiquement rek yëf yi jeex benn yoon. ndax ñu ngi ci cooki fin bi. foofu nga nekkoon ci cooki fin bi macha allahu taala. Israël gis nga fi mu ni bëgg nañ rek tooñ ci laal kële cogas kii. ndax bëgg rek affaire bi lépp. tàkk benn yoon. ñoom ñu def li ñuy def mën a indiwaat beneen nouvel ordre mondial bu bees. effectivement macha allah taala foofu lañ tolloon ci waxtaan. waaye bala nga ciy dugg dafa am ku ma laaj ni ma dafa dégg ci wax say waxtaan nga wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. dañoo xar Jibril dafa xar dënn bi. génnee xol bi raxase ko maa u zam-zam. génne ci ay lumb nee nag moom loolu daf ko jaaxal. pour daal xelam mën a tranquille ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañ ko defal muy yëg ci yàqasa la ko defee. wala maa da ko imaginer. dana loolu daal la bëgg ko ci leeral. beneen bi mooy li xew ci ak may tontu bi ba pare. waaw baarakallaahu xaaj njëga waaw wax na dëgg xam naa loolu dina ko jaaxal parce que day imaginer nit bu ñu xottee dënn bi. douleur bi muy am. ak métit bi. ubbi dënn bi jël xol bi firiwul mu débrancher xol bi. mais sa xol sax mën nga ko débrancher nit ku continue di dund. mais bien sûr. mais juste à un temps déterminé. à un moment lu bref instant lay doon du yàgg. day gaaw waaw noonu du gaaw trop sax maanaam mën nga dindi nit cœur bi teg ko ne le mu continuer dund un moment en tout cas soog a arrêté parce que une fois que circulation sanguine bi arrêté parce que pour pomper dina des un moment quand même. comme tamit moo tax ñu mën a dindi nit cœuram teg ko fële. échanger ko monter beneen xol. dëgg la xam nga kon dina am benn moment bu ñu koy dindi teg. waaw parfois ñu branché ko ay machines yi joué rôle cœur bi. mooy di pomper sang bi muy yéeg di ñëwaat di def tour benn machine rek ñu ngi fay dugal mu joué rôle xol bi continuer tëg mais cœur bi fonctionné sul. d'accord donc cœur bi nekkul ni dëgg-dëgg moo yor nit mais ruux gi moo ko yor. moo tax ruux moo lay wan ni ruux mooy dundal nit. ruux moo tax nit di nekk le vivant moo tax muy yëg mu am ay sentiment wax naa la ko fii nii la boo tax bu ñu opéré nit changel ko cœur greffeel ko beneen cœur xolu beneen nit bu am accident yi bëgg a dee ñu jël xol ba kii xol bi daa yàqu dafa feebar ñu débranché ko jël xol booba montel ko ci mu ne cocc mu commencé doxaat waaja la mu bëggoon lay bëgg na mu ñamu bëggoon lay bëgg du changé bëgg la koy bëggoon. waaw te plan loolu nag. te normalement bu fekkee bëgg yi ci xol bi la nekk. kon jabari kooka la war a bëgg léegi ak doomi kooka. mais jabaram la bëgg ba léegi ak ay doomam. wax nga dëgg ceeb yam bëggoon la bëgg lekk yam bëggoon la bëgg parfum yam bëggoon la bëgg. ce qui veut dire que nit ki changé wul. kon donc cœur bi c'est pas elle-même mooy le cœur vraiment au vrai sens du terme le cœur dëgg-dëgg mooy la conscience et la subconscience te loolu ruux bi la ak nafs bi donc. bref pour que wax ni waa jooju nga xam ne question bi daf koy jaaxal donc nit ki naka la ñuy xottee dënn bi ubbi ko il trouve ça vraiment incroyable que kooku taxaw nii et puis rien s'est passé quoi mu dem non c'est-à-dire dimension bi mu xam ci logique humaine la douleur nit boo tegee dara dafay sentir dafay yëg mais lii tax muy yëg benn mécanisme la bu complexe ay réaction la ay neurones la li nga xamante ni si mooy tax mooy régénérer ba ci cerveau bi ba tax mu sentir douleur cerveau bi transmettre information bi pulsion yooyu mu ñëw ci ruux bi ñëw ci nafsi gi mu soog a mën a sentir douleur bi mu delloo ko information bi mu dellu siwaat ba ci position boobu nit ko soog a yëg douleur maanaam bu ma la jamono fi paaka automatiquement information bi day dem ñëw ci cerveau bi yóbbu ko ci ruux gi jox ko nafs bi jox ko ruux gi mu tontu ko ni ko douleur la mu dellu soit ci cerveau mu dellu soit ci foofu nga soog a yëg jam mais loolu lépp benn fraction de seconde la day dem ñëwaat l'information donc c'est comme si que dafa am lu koy donc rien de sa yaram nekkul ne en réalité moom moo dafa libre moo tax dañu am benn conscience boo xam ne moo yor lépp sa jëmm ji lépp loolu la moo tax boo lakkee yëg ko boo nangam fépp fuy tooy ci sa yaram bu ñu ko laalee nga yëg ko parce que ruux ma nga fa waaye fépp fu wow fu tooytul ruux nekkatu fa moo tax foofu du fa yëg douleur moo tax catu web yi nga xam dafa wow bu ñu koy kaata doo ko yëg moo tax sa karaw bu ñu koy dagg doo ci yëg douleur
moo tax yooyu waaye nag lépp luy tooy buñ ko daggee nga yëg ci douleur. waaw wax nga dëgg de. noonu la branché wu parce que ruux ci ndox la fixé woo ci jëmmu nit ruuxu nit ci tooy lay toog moo tax nit ki bu yaram bi segee boo dindi woon ndox mi ba mu set toog ruux gi day sauté. parce que ruux gi ci kaw ndox lay installé wu ci ndox tooy yaram bi. ci lay installé wu pour mën a fixé wu ci yaram bi bokk. moo tax boo éliminer ndox bi rek nit ki dootul dund moo tax bu benn yaram boo téye woon fenn takk ko nii. ba deret ji ñëwatu fa nga xam ne léegi fii fonctionné sang bi ñëwatu fi. après foofu day wow. bu woowee ko nga boo jël si di ko siyee waaj du sentir dara. du yëg benn douleur. parce que day mel ni ruux gi dafa rocceeku foofu. moo tax kii dee bu ruux gi yéegee ci oom yi ba agsi ci ndigg li tànk yi ni mu tegoo noonu boo ñëwee ci tànk bi di ko essayer du sentir benn douleur parce que day mel ni bokkutul ci moom donc les douleurs c'est superficiel en quelque sorte. c'est des choses yoo xam ne c'est pas terrible. quant à nag malaayika ci boppam. dafa am ay capacités yu extraordinaire dama la parce que nit ki ay masse de cellules la. sa der bi li tax bu ñu ko daggee mu dagg teqali ko bàyyi benn espace mooy da ngaa teqale liaison cellulaire yi amoon cellules yi nga xam ñoo constitué la peau. donc ay cellules yu regroupé yu lié fixé wu am benn liaison am ay liquide et cetera donc boo ñëwee rompre ko dañuy liaison ba booy écarté wu ñu bàyyi moo tax nga sentir douleur boobu parce que ndax coupure boobu am entre ces liaisons là. léegi nag malaayika du nit du ñëw nekku ni Jibril bi muy ñëw di opérer yonent bi dafa ñëw génnee benn paaka ni ko faseet ubbi dënn bi jàpp ci xol bi ak benn pression et cetera non Jibril moo gën a sew lumière moo gën a sew ngelaw maanaam mën na ñëw yow Jibril mën na dikk ci yow ubbi sa dënn bi ba mu ubbeeku nii ba ngay gis sa xol bi nii mu yëkkati nii sa xol bi téye ko te yow doo sentir dafay mel ni sa yére lay laal doo xam luy douleur nekkul ci ñooñu amul foofu problème. dafa mel ni sax professeur dafa mel ni sax loolu yàlla nga koy àtte. dafa mel ni laajam bi tax na yàlla nga koy àtte parce que da ngay gis ku ñu opéré te kenn du ko dagg. exactement. léegi loolu médecine àgg na foofu. effectivement mais kii ko maanaam légère. mën nañ ko def mën nañ ko opéré te duñ ko dagg Jibril mën na dugg ci sa biir yaram sans mu ubbi fenn liggéey li muy liggéey ci sa yaram yi génnaat dem yam te yow doo ko sentir ni dugg na fi sax. parce que doom ji nekk ci biiru yaayam. waaw xam nga malaaka nekk ci biir bi. di ko defar di def li mu bëgg. te xottiwul dara soxlawul maanaam Jibril malaaka mën naa gën a rëy àddina bi mën naa gën a sew catu puso bu ko neexee moom malaaka parce que amul jëmm amul fu muy limite amul matière la du matière solide leer la goo xam moo gën a profond ruux kese la ruux la quoi du leer ruux la moo gën a garaaw leer ruux la. ruux nag mën na sew ñëw di pacax dugg sa yaram bi chaque jour am na lu koy traversé parce que nit xott la nit dafa vide nit du lu danse nit dansul nit dafa nekk lu vide comme saako wëttéen mais melul ni comme saako ban. comme saako wëttéen la mel nit noonu la mel dafa transparente moo tax toujours ay particules ñi ngi traversé sa yaram te doo ko yëg chaque jour am na yuy dal sa yaram di jàll. ay neutrinos moom la ñuy wax les neutrinos. mi ngi traversé sa yaram tout le temps constamment comme vide ci ñoom comme vide la mel ci ñoom. dafa mel ñoom dañuy traversé ay mbedd yu dara nekkul bu ñuy traversé sa yaram te yow doo ko yëg. allahu akbar. sentiroo douleur yooyu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy gën a àddina bi Jibril ñëwee opéré yaay ji ci jumbax bi sentiroo douleur. ak yeneen yu dul jeex yu mel noonu yonent Yàlla Ibrahim ba muy nga baal ma ci wax ji ba muy xaraf bi muy dagg li muy dagg moom yëgul douleur. parce que Jibril moo ñëw yàlla mu ne Jibril bu mu sentir douleur mu dikk def en sorte que yëgul douleur. moom bi mu ko def dañu góor gi daal moom mën a wax lu dul dëgg dañu woon lii day metti te metti parce que boobu siraan dafa ko dafa metti mu gis ñu ne ko déet day metti de c'est-à-dire dafa am lu ñu ci def rek moo tax mettiwul anesthésie dañu koy jël anesthésie benn affaire ngay dagg nit ki te du sentir douleur. sàkkantuma ak Jibril donc c'est pas un problème loolu mooy bi ci jëkk donc ñaareel bi raxas bi mu xosoo maaw zam-zam boobu ngay dégg du zam-zam bii nga xam ci Màkka de adu bii déedéet mooy ndox moo xam ni dafay def sakina ci nit xam nga zam-zam mooy dalal loolu lay tekki mooy sakina zam-zam ci hébreu ci làkku arab bu njëkk ba loolu la doon firi moo tax mu naan zam-zam-zam naan ndox mi zam-zam ndox mi doon tëbe baat boobu nag zam-zam boobu dal googu moom la doon def ci yonent bi moo tax mu raxase ko ndox boobu du ndox boo xam du ndox boo mën a gis yow du ndox boo mën a naan mais ndox la boo xam dafay zam-zam ci boppam la dafay def ci nit ki dal moom la ko raxase pour que yonent bi am sakina moo tax yonent bi nekk nit ku am dal ku posé ku lucide dara du ko perturbé dara du ko déranger dara du ko jaxase mu am dal parce que loolu la Jibril bëggoon def ci moom dindi ci moom daladi gi nekk ci ñun daladi fitna wu xuldeeku tiit di tëpp di jaxasoo yooyu nekk ci ñun moom la ko doon dindil moom moo tax mu nekk nit ku lucide ku posé koo xam ne fu ak lu situation bi mel ñëpp fëlaxoo day gis ne daan tekk day dal day serein kanam gi day continuer di rayonner sans mu am benn pression sans que mu am benn stress donc loolu ala kulli xaal c'est pas un problème ci malaaka c'est pas un problème ci yàlla lu yomb la loolu mooy xaaj jaga voilà
macha allah am na solo kon yaakaar naa ne borom laaj bi leer na yàlla defal ñu dégg ak topp beneen bi nag moom la ñuy tëjee doogu dugg ci waxtaan wi mooy li xew ci jamono. mooy waajooju nga xam ne xëy na dafa amoon ilam. waaw Epstein wax kay moom di fa indi ay. du ko neex macha allah taala léegi nag moom wax nañu dafa xaru dafa ñàkk bakkanam. effectivement ci prison bi loolu. lan moo ci sax sa gis-gis yow. en tant que professeur. voilà xam nga Epstein c'était quelqu'un d'incroyable noonu laa ko mën a waxee waaye kenn la rek ci ñooñu ñëpp xam nga yëpp fan yii yëpp maa ngi jot ay message ci loolu. ñu may wax li nga doon wax mi ngi nii li nga doon wax li nga ñu daan expliquer. ma leen man kat doon domaine boobu nag dama ne woon génn naa ci du ma ci waxati. wax dëgg yàlla waaye daal peut-être nit ñi léeg-léeg boo leen di wax lépp sax dañuy dem message dañu naan waa ji est-ce que wér na ko. est-ce que wér na loolu la ñuy laaj. kaa ji parce que am na yoo xam ne yàlla xam na ne wallaahi njëkk du ma ko sax wax. parce que boo ko wax dañu naan kii wérut. te c'est des réalités mais malheureusement li may wax rek comme nit ñi xamaguñu woon lu bëree bëri. te ñu ngi commencé di découvrir au fur et à mesure. dinañ dem ba ñëpp dinañ comprendre waaye dañ toll ci ère boo xam ni mbir yu bëri dafa war a feeñ. millénaire bi. yàlla moo bëgg lépp toj. mu leer waaw xam nga Poutine wax na ko bi ko Poutine waxee. ñu bëri dañuy jàpp ne Poutine bi est-ce que li muy xam na ko mu ne ñoom dañuy remplir seen col yi ak yàpp nit. ak alal ils remplissent leur poche de viande de chair humaine et de l'argent Poutine wax na ko. kon di wax ci leer mais xam nga nit ñi dañ naan sawaay li muy wax ni moom waxee lan la parce que moom xam na leen moom xam na ñi muy jànkonteel yan façon doomu aadama la ñu ñooñu ay fa doomu aadama la yoo xam ne seytaane rek lañ topp seytaane la ñuy liggéeyal guddee ak bëccëg seytaane mooy seen kilifa te daanaka kilifa yi ci àddina bi. lu ci ëpp ci ñuy gouverner le monde 99% yëpp dem nañ fa dañuy àndandoo ñoom ñëpp dañuy def yooyu. multimilliardaires yi ngay dégg ba Arabie Saoudite ba ay buur yi nekk ci Angleterre ba ñu nekk France Italie Allemagne ñi nekk ci banques yi ñi nekk ci gouvernement yi président yi doon Trump cité nañ ko ci cité nañ ci ñeneen ak ñeneen cité nañ ci sax benn sénégalais. waay cité nañ ci benn sénégalais. cité nañ ci ñeneen ak ñeneen yu bare xaw ma nag ku ci bokk ku ci bokkul mais cité nañ ko rek bon ça ne veut pas dire que ni fait partie quand même. cité parce que mën nga am ak ñoom relation rek ñu cité la quelque part. parce que mën nga jëflante ak ñooñu te boo nekk dans le monde des affaires tu es obligé. nga jëflante ak nit ñëpp. dëgg la waaw vous n'avez pas le choix. di nga jëflante ak nit ñëpp di nga jëflante ak nitu seytaane sax ñoom kese ngay jëflanteel à 80% ñoom la ngay jëflanteel tu ne peux rien faire parce que ñoom ñoo fi nekk ñoom ñoo yor mbir yi. kon donc tey ji yow boo doon gouverner par force nitu seytaane yooyu ngay jëflanteel. parce que ñoom ñoo yor mbir yi. tu peux rien faire loolu mënoo ko changer. mënoo ci dara léegi nag ñooñu ñëpp nag am na ci ñoo xam nag ñu ngi noonu yooyu li ñuy jëfandikoo pour ay longévité dañuy naan ay deretu nit. deret yoo xamante ni si deretu xale lay doon. mais xale bi avant ñu koy rey dañ koy torturer ba mu sonn ba mu bare adrénaline bu bare sottee ko ci deretam. deret boobu dañuy gëm ne bu ñu ko naanee daf leen di jox longévité dañuy gudd fan dañuy wér dañuy rajeunir et cetera moo tax da nga koy gis ci ñooñu. Einstein dafa jënd benn île boo xam ne daf ko defar day jël ay xale yu jigéen yu bëri la ñuy wax yoo xamante ni si am nañu ay 12 ans 11 ans jëm kaw tuuti noonu yóbbu leen foofu dañ leen di gëmloo nag mu nekk quoi da ngeen nekk ay mannequin da ngeen def seen avenir day baax. mais bu ñu leen fa yóbbu pour quelque temps nee na genre vacances bu ñu fa demee dañ leen fay téye woo nag kilifa yi ci àddina bi ñooñu nga xam ne ñoo ay Arabie Saoudite ay Makka ñu jógee Makka ñoo ñëpp ñu ngi ci biir ñoo xam dañuy ñëw bu ñëwee toog fa nekk fa ak ñoom def la leen soob. léegi rek dañuy jàpp jigéen joo xam ni dañ koy faat buñ ko faatee dañ koy griller dañ koy togg dañ koy lekk parce que loolu seytaane bi dañ koy defloo xam nga la jë baal. dañ koy adorer ñoom la majeure partie dañuy adorer benn jàll benn xërëm. bu ñuy wax la baal. moom la ñuy jaamu benn statue bu mag la boo xam boo gisee dafa toog nii mais li ci ëpp day uuf benn liir parce que sacrifice d'enfant yi mu bëgg moo tax ñu koy defal loolu te jë baal boobu yàgg na du tey de ñoom inventé wuñ ko de. dañ na leen ñoom dañ leen ko fay fekk. seytaane la jinne la boo xam ne ñu defar xërëm bi boo gisee ay béjjënam mu toog foofu xam nga atadduuna baxlan wa tazaruuna axsanal xaaliqiin boobu moo waxoon ci alxuraan baxlan boobu mooy baal mooy la jë baal yàgg na fi jë païen yi yàgg ya bien avant atadduuna baxlan ma ndax yéen di ngeen di jaamu baal bii wa tazaruuna ngeen bàyyi ki nga xam ne moo gën ci bindkat yi muy yàlla subhaanahu wa taala mais jë boobu ñoom moom la ñuy adoré moo leen di def lu ay sacrifice yu mel noonu parce que seytaane ci iblis ci côté boobu ci ñooñ noonu lay liggéeyloo
am na aussi yàgg na xam nga même ba ci jamono yonent yàlla nu wax Iblis chaque génération daf leen di utal ay xërëm jox leen ay nom jox leen ay tur ngeen leen jaamu def leen ay yàlla Iblis moo leen koy créer moo leen créer kii yooyu statut yooyu gis nga même les xam nga que Manaata Ubal naata ak Uzza waaw naata ak Manaata ak Hosa laata moom la ñuy wax le dieu de la fécondité maanaam moo yor fécondation am njaboot ak yooyu Manaata moom mooy yor le destin ak la mort Ubal Hosa moom la ñuy wax Ubal moom moo yor li nga xamante ni si mooy la fertilité ak koom-koom bu bare donc ñoom jët yooyu te ay jigéen lañu dees yooyu ay jigéen lañu ay jigéen lañu li ma jaaxal mooy ñoom ni ñu manqué woon respect jigéen te seen yàlla yi à 99% ay jigéen la ñuy doon c'est-à-dire yàlla ci boppam jigéen lañ koy def loolu lañ ci jublu xam nga laata boobu nañ ko wax alaat dinañ ko woowee alaat c'est-à-dire dañuy xaw a sàcc turu Allah alaat dinañ ko woowee voilà donc yooyu moom lay jàmm jiitu na ba ci jamono yonent yàlla Nuux bi ñuy wax laa tazarunna aalihatakum wala tazarunna waddan wala shu'an wala yaxuusa wala yaxuuqa wa nasran ñoom tam 5 xërëm yooyu ñu doon jaamu nitu Nuux ya xool ni mu yàggee nga xam ne loolu culte boobu seytaane yàgg na ko placé ñu koy teg def ko ay yàlla def leen teg leen ay xërëm di leen jaamu di leen sujjootal di def ñoom seen kanam parce que depuis Iblis mi ngi ko commencé depuis bi ñu reyee Xaabil ci la ko tàmbali ci yonent yàlla Adama bi Siisa reyee Xaabil xam nga Siisa bi Adama di génn àddina Xaabil ni mu reyee Xaabil waaw te Adama munu ca dara Adama munul def crime xamul nu ñuy reyee nit kenn musta rey nit Adama xamul nu ñuy rey nit mais xam na ni kii injustice bi mu def war nañ ko def dara mu ñaan yàlla na suuf wan na Xaabil suuf di wan na Xaabil ni suuf si ci barke bismillah rahmaani rahiim bu ma wan suuf si di goxiwaat ko kenn xamul fu Xaabil jëlee basmala moo tax basmala yàgg na basmala moo jiitu Adama mais loolu damay bañ mu jël suñu temps mais defe naa ne mas naa ci wax basmala bismillah rahmaani rahiim Xaabil jot na ci te Adama xamugu ko moom Adama bu la neex nga wax loolu waaw daf ko bett xamuñu nag fu ko Xaabil xame mais nee na ci barke bismillahi rahmaani rahiim bul ma wan suuf si génnewaat ko kon basmala garaaw na weesu na garaaw la ilaha illallah moom la yenn nit yi nag bëgg laa dindiloo ci sa julli ni la booy jàng Faatiha bul jàng basmala na nga réfléchir rek ngir yàlla ki lay tere loolu lu mu bëgg terewu la loo xam ne yàlla moom lépp lu muy wax ci alxuraan danaan bismillahi rahmaani rahiim lépp laa wax waxuma saar Faatiha dong de lépp saar danaan bismillahi rahmaani rahiim ba pare benn saar rek daay gis amu ko muy tawba te ma nga ca biir ma nga ca suuf ma nga ca biir innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahiim boo gisee nag yàlla comme taw ba dafa nekk saaru tëkkoog menace ak yooyu yàlla mënut a ànd ak basmala xam nga am na kay fee yoo xam ne boo koy def doo ci bind bismillahi donc parce que tabari daal bi boo koy am na noo koy liggéey doo ci def bismillahi rahmaani rahiim voilà mu dal waaw kay parce que yërmande nekku ca boo ne bismillahi rahmaani rahiim rek dugal ko yërmande moo tax booy rey xar dooni rahmaani rahiim da nga naan rek bismillah waaye doon ni ar-rahmaani rahiim parce que nag ren di àndut ak rahmaan ak rahiim dëgg amu fa newu fa de voilà yooyu yàgg na yooyu du yu bees ñoom génération après génération Iblis daf leen koy donnuloo moo tax Xaabil nag biñ ko reyee bi ko Siisa reyee Xaabil ab doom njaboot Xaabil waaw bi ko Siisa reyee Siisa la wala déedéet Siisa moo rey Xaabil moo rey Haabil léegi nag Xaabil mi rey Haabil moom Siisa moo ko rey après Siisa moo ko d'accord comprendre nga Adama moo ni Siisa na nga ma wëral Xaabil ba gis ko ci kaw suuf na nga ko rey parce que boobu Xaabil dafa dem boori Irak installé wu fa léegi nag bi Adama génne àddina Siisa wër ko di ko wër ba gis ko xeex ak ñoom ba jàpp ko rey ko léegi bi mu ko reyee nag njabootam Iblis dikk ne leen kii bu leen ko suul kii dafa kawe kii dafa am cër ci yàlla kii fi mu toll ni leen dugal leen ko ci xuntumale de leen fa ñaan seeni soxla ñu dugal ko ci wenn xeer creuser ko dugal ko ci biir takk ko dugal ko ci xuntuma mu teg fa benn jinne ku dikk ni ko waa man de sama gëlëm gi dafa réer nangam na nga am jinne ji dégg benn baat bu la tontu jinne ji ne la gëlëm gi mu ngi barab sàngam nga dem fekk ko fa kii dikk ni ma ne sama doom ji dafa tukkoon bu yàgg ba léegi mënut a ñëw mu dikk ne sa doom ji dana ñëw ginnaaw suba sa doom ji ñëw ñu gëm ko di ko jaamu ñu xëy di ko sujjóotal donc à partir de là la Iblis tege culte boobu utal leen ay yàlla tu vois les premiers dieux ci jë xërëm yooyu fii Xaabil la léegi nag Iblis après mi ñëwee da leen di jox yoo xam ni da koy tuddee moom ay kiiwam moom ay maamam ay maami saay-saayam ay maami saay-saayam mooy Anos ak dëggal kii Osiris ak Isis ak
Horus ak yooyu yëpp Iblis ak benn famille la ay maamam lañu ay baayam lañu ay saay-saay lañu. mu jox leen tur yi. tur yooyu la leen jox ñeen ñii ay yàlla ñu tuddee kii Horus kii Osiris kii Isis kii la mère la déesse de la nangam kii la déesse de yooyu. donc yooyu yàgg na di am. depuis boobu ba léegi muy continuer ba ñii nag fi nekk nii ba léegi ci yooyu lañ nekk di ko tudd bu ko defee seytaane moo leen di soutenir mais seytaane daf lay sant ay crimes yu odieux. daf lay sant crimes yoo xam ni dootoo mën a am yërmande yàlla. pourquoi enfant pourquoi xale. am na tey rek ku ma koy laaj ni ma pourquoi ñoom xale quoi pourquoi xale. ma ne ko parce que xale mooy innocent mooy ku deful benn bàkkaar. waaw dafa set. nga rey ko sans aucune raison. mooy li yàlla di wax ni bu ñuy laaj liir bi ñu rayoon xale bi ñu rayoon. ban bàkkaar la def ba tax ñu rey ko. bi ay zanbin xutila. waaw ana ban bàkkaar la def ba nga rey ko. ba tax nga rey ko. ma ne ko parce que la ngay gis ni la ngay gisee foofu mooy c'est comme si que yàlla dafa triste. c'est comme si que yàlla dafa mer quoi. wallaay pourquoi c'est comme si que yàlla dafa jaaxle pourquoi ngay rey xale bi nga xam deful benn crime. ban raison la. ba ay zanbin xutila. wallaahi xam nga aussi tamit naan gi ñu naan deretu xale. parce que deretu xale bi amagul sobe. bu dee xale bu góor la géntagul bu dee xale bu jigéen la gisagul mbaax. amagul sobe defagul bàkkaar amagul benn bàkkaar il est pur. sang boobu la ñuy préféré. sang boobu nag bu ñu ko jëlee torturer xale boobu naqar yu mu am ak tristesse boobu adrénaline yooyu muy xelli. nga xam ne c'est des kii de bien-être moo lay jox le sentiment de bien-être moo lay boxer moo lay comment dire booster. mu jaxasoo ak deret boobu la ñuy naan. donc c'est des choses odieuses yoo xamante ni si yàgg na ci àddina te ñoo ma sa yor àddina ñoo ko gouverner. donc xaaj njaga voilà. loolu daal mënuñu ko ci le reste ngeen koy gis sur les réseaux ni mu demee est-ce que dafa xaru wala dañ ko rey donc parce que li mu xam dafa bëri. documents yi fu ñu nekk cassette yi lan moo ci feeñ ak lu feeñagul ñi ngi jëm a def tout ñi ngi jëm a ay enquête mais ça ne sera pas facile en tout cas mi ngi noonu àddina boobu ngeen nekk àddina boobu la ñuy dund kon nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp incha allah. xam naa ne daal professeur Tiit moom jot na. ala kulli xaal. waaw Tiit moom jot na te. dëgg nag yow dànkaafu nga loo man xale bi moom laaj sax wax na ma doon nee na ma professeur yu bare bari doon na ko wax jamono bi tembe ñu ngi koy dund ak si nañ ci xam naa nag war nga ñu waxal professeur mu utal ñu solution. waaw wax na dëgg. waaw wax professeur mu utal ñu solution la mooy solution mais quoi xam naa daal professeur yàgg na wax solution mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wallaahi yàgg na koo wax. kon nañu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag yaa ngi woon ci jeudi passé bi ñuy jeexal ñu ngi jeexale ci seytaane ak pexeem yi nga xam mi ngi koy def jaare ko ci bani Israël. waa Israël yi. ak bëgg giñ bëgg kut ko kut àdduna bi jaxasoo. guerre mondiale am. lépp yàqu. loolu foofu nga toll woon. waaw xam nga li waral loolu parce que dañu toll ci benn moment bi ñu moo la wax sànq mooy mbir yi dafa jël voie wu jeex ñoom ñu yor àdduna bi depuis des millénaires ñoom ñu ko yor depuis des millénaires di ko doxal ci ni mu leen neexee bind loi yi créer constitution yi taxawal état yi créer système économique yi créer les banques ñoom ñoo ko def ñoo jàngale li ce qu'on a appris à l'école ñoo manipuler les populations ñoo manipuler les masses ñoo leen teg ay stress ñoo leen teg ay angoisse ñoo leen di teg ay fitna ñoo bëgg nit ñi population yi nit ñi am fitna ñoom ñoo bëgg population yi nit ñi stressé dégg nga baax li may wax ñoom ñoo bëgg nit ñi di stressé di angoissé wu ñoom dañoo bëgg nit ñi di nekk ci fitna ñoom dañoo bëgg nit ñi di tiit tout le temps seen fit du dal parce que ci loolu ci ngay mën a manipuler nit ñooñu la meilleure façon pour nga manipuler nit ki il faut que mu am benn tiit benn crainte mu tiit bu tiitee tàggoog sagom day accepter lépp bu tiitee nga ne ko mën naa la génne ci sa peur bi ci condition yi da koy nangu waaw génération boo xam dañoo tiit ni seen avenir du baax benn exemple rek laa ciy jël génération boo xam dañoo tiit adduna bi dafa métti crise mondiale bi ñun koy du ñu am ay walaakaani ngeen di doon bala ngeen di dee yéen koy du ngeen ci génn liggéey amul xaalis amul ñu tiit ñooñu bu ma dikkee ni leen bu ngeen signé d'accord góor jigéen am droit bu ko neex dinaa leen jox dinaa nang 1000 milliards ngeen liggéey boo deful ndànk à 80% mën nañ ko accepter parce que finalement dañuy ut benn lay rek naan ñun nañ daal ñu ko jël suñu yoon nekku ci ku nekk ci góor jigéen yaa xam mais ñun nañ jël suñu xaalis ñun ñu jaamu yàlla nekk jullit loolu la ñuy wax ñun ñu jaamu yàlla ñun en tout cas ñu nekk jullit ñun léegi nag ku ci des ku nekk yaa xam mën nañ ko accepter parce que dañuy jaaxle dañuy tiit mais nag Sénégal moom xawma lu leen yàlla defal jeunesse bi damay gis ni malgré loolu ñoom il s'en fout bugguñu lu bon booy boo xiif rey ñu booy boobu ñu yor dara dama ne non booy yaay jàmbaar dëgg lañu quoi da nga gis ni malgré tout soxla nañu xaalis comme ñëpp ñoom tamit tiit nañu suñu avenir fu ñu ciy génnee àddina bi dafa taxaw ñun est-ce que dinañ dem duñu développer mais quand même terewul
bugguñu ba léegi yu bari dañ koy bañ. bugguñu ay góor jigéen bugguñu lu bon bugguñu lu def nangam duñu nangu ci suñu réew yi na diine ju jëm kaw na jaamu yàlla bi jëm kaw na jàkkay zikkër non man ne non ñii am na leneen lu leen di animé. wallaay lu bokkut ak lu ñu xam lu ñuy gis ñu. wallaay parce que ay jeunes fi ñu toll noonu waroon nañu tiit ba ni non ñun daal suñu yoon nekku ci na xaalis bi ñëw rek ñun ñu dund. lu ñu am baax na. ku bëgg a nekk yéefar nga nekk ko ku bëgg a nekk jullit nga nekk ko on s'en fout. mais pourtant réagir wuñu noonu. ça c'est quelque chose à saluer. donc vraiment ay jeunesse lañ boo xam ne mën nañu am ci ñoom yaakaar. mën nañu am ci ñoom confiance léegi nag ñu toll ci période boobu. bi nga xamante ni si lu bari day feeñ. ñoom ñu bëgg nit ñi am fitna. nit ñi tàqalikoo ak seen sago. nit ñi nekk ci angoisse. nit ñi nekk ci stress. ñu créer benn système boo xam ne dafay créer conditions yooyu. système bi ni mu tëddee. nit ki dañ koy utal ay salaire def ñëpp ay esclaves. civilisés ay esclaves modernes. ay esclaves yoo xam ne ay jaam lañu ñoom ñëpp ay esclaves yoo xam ne d'une manière vraiment très contrôlée. mooy que voilà waa ji da nga doon xëy di ko liggéeyal mu xëy di ko ni la léegi yow daal man dama lay goreel nekkatoo jaam. am jaamam nga woon nekkatoo jaam léegi nag tu es libre. nga ne ko mun la waaye nag sama tooli café yi léegi moom garaawul da ngay continuer di ma liggéeyal ma lay fay. nga ne ko waaw d'accord mu la néeg yi mu la defaroon nga ci dëkk mu la déet. néeg yi moom léegi dama la koy loué. da ngay fay comme dama lay fay léegi da ngay fay. néeg yi nga daan dëkk di ci fanaan mun ko dama la koy loué de léegi. nga ne ko d'accord. nga ne lekk gi nga daan lekk ci li nga daan bay mun la déet li nga ciy lekk kat dama la koy ma koy jëkk koy jënd ndax damay jaay. nga ne ko d'accord mun la sama ndox mi kat da nga koy jënd sëñ bi. parce que damay jaay léegi dama lay fay saldo moomatuma la. léegi dama lay fay. après ngay découvrir ni yow ci nga ëpp coono ndekete. ak électricité bi. yeneen yëpp soog a ñëw. ñu gis ni ndekete yow waaw ba léegi yaa ngi ci buumu njaam gi te bii moo gën a tar. ndax bii vous avez l'impression que d'être libre alors que tu l'es pas. bu la waaj ne léegi yow libéré naa la demal sa yoon da nga naan ko fu ma jëm. doo xam foo jëm di. da ngay dem léegi xiif rey la parce que dootoo lekk yoroo dara. amoo dara mun la léegi dama lay embaucher mais daf lay exploiter c'est-à-dire ci façon tënk monde boobu lañ nekk. lépp nag nekk ci yoonu yàqu ak feeñ. loolu moo leen permettre ñu mën a manipuler nit ñi di leen orienter. di leen organiser di leen jëmale ci mbëgg moom laa la doon wax ci Edouard Bernays. que la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie. loolu la Bernays waxoon. c'est le père de la propagande moom moo jàngale naka la ñuy propagander naka la ñuy manipuler les masses. mu ni ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir. Nous sommes gouvernés, nos idées formées, nos esprits suggérés, nos goûts éduqués par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler. li mu ci gën a neex mooy loolu. par des gens ñi koy def mu ne mosoo leen a gis mosoo leen a dégg. ñooñu ñoo fi nekk léegi nag ñooñu seen liggéey depuis plusieurs millénaires. dafa egg à un stade à un niveau boo xam ni. dafa jël yoonu jeex. parce que luy yéeg rek dafay dem ba au sommet. boo demee ba ca kaw a kaw ba fi montagne bi yëpp. léegi lenn rek a des. jéem fa maintenir wàcc. mais wàcc moom par force mooy am. dëgg la de. amul lenn loo xam day yéeg rek continuer sans arrêt. wallaay. yàgg day mujj defaat nii. donc kon ñoom yéeg bi ñuy yéeg depuis des millénaires. dafa egg au sommet nag. léegi nag nekk ci benn moment bu critique ci ñoom. mu nekk moment bu critique ci ñoom. boo xam ne xamuñu naka lañ koy gérer. ñu war a wàcc. ba pare mu war a nekk tombeek le venu seen kilifa muy la Dajjal. annoncé nañ leen ko fii xam nga wax naa ko fële. ñu naan ma non la bête de l'événement c'est juste nangam am ñuy wax loolu ndeysaan. que la bête de l'événement bi kii doon wax bi président France bi nu mu tuddati doon wax. la bête de l'événement mooy juste Macron. mooy juste l'internet wala peut-être quelque chose de comme ça en tout cas c'est des événements qui vont se passer. mais alors que Macron daf ni leen. quelque chose qui dépasse. qui vous dépasse. qui vous a précédé. et qui restera. est-ce que di nga wax jooju. s'il te plaît. na ngeen réfléchir bu wax ci loolu Macron wax. quelque chose qui dépasse. qui vous dépasse. qui vous a précédé et qui restera. loolu lay tuddee la bête de l'événement. elle est là et elle arrive. mooy le Dajjal. mooy la venue du Dajjal. moom mooy la bête de l'événement moom mooy xew-xew bi mooy événement yi moo créé ce qui se passe. moom lañu doon xaar depuis des millénaires ñoom tamit. kon ñoom dafa mel ni ko ñoom am nañ contact ak moom. direct yu wér yu leer Iblis ci boppam dañuy am ak moom contact direct. di ko gis mu di leen gis ñuy wax ñuy dégg mais. c'est mais c'est grave. c'est compliqué léegi nag ñu toog ci benn stade boobu.
xam nga fi la Poutine ñëwee nag bëgg a renverser loolu donc ñoom mais li ko déclenché ci ñoom la parce que comme ñoom dañuy calculer à l'avance jàngat terrain bi xool situation yi. xam lan moo waral problème yi. bu ñu xoolee problème yi ba seen ko dañuy jëm a sekki problème boobu sànni. ils ont su que ni blocage yi bi ñu am. ba tax mënuñu def li ñuy àddina bi li ñu bëgg mënuñoo yilif réew yi ci àddina bi yëpp mënuñoo bu ñuy woon Palestine tey dañ koy raser. dana am ñu taxaw coow ba loolu du sotti. ñu gis ni force boobu dëgg Poutine la. ñu ne kon il faut que ñu affaiblir Poutine loolu moo indi coow li naka lañ koy affaiblir mooy dañ koy jël dëkkandoom bu ñu mënul taal rébellion ci biir Russie parce que ñoom la ñuy essayer toujours créer rébellion ci temps yi jéem nañ ko ci Iran créer fa ay rébellion gars yi jéem a jóg di manifester yooyu ñu manipuler leen ñoo xam ñi ngi en dehors ñëpp xam nañ ni terrorisme bi tey jii FBI ñoo ko mas a financé tey jii c'est clair génn na xam nañ ko ay nit yu FBI génn nañ wax ni nekkate financement yi gënu suñu koy jox terroriste FBI moo ko doon def ñoom la effectivement donc ñoom ñooy def loolu te ñoom ñooñu c'est le nouvel ordre mondial ñoom ñooy yor rébellion yi yàgg naa leen fa wax ni la rébellion yi ngay gis rebelle yi ngay gis terroristes yi ngay dégg yooyu yëpp ñoom ñooñu ñoo ko yor ñoo koy manipuler ñoo koy dundal ñoo koy saytu ñooy taal réew ñoo koy fay ñooy taal sa rébellion réew ñoo koy fay na ngeen xam loolu ngir yàlla c'est très important loolu ñu xam ko ñu bàyyi ci xel ñooñu ñooy def lépp ñoo lay jox alal yi ngay liggéeyee bis boo leen ne leen indil problème ba mu sës ñu taal sa réew xam nga réew bu toll ni Iran ni mu toll ak puissance bi mu yore et pourtant taal nañ fa rébellion waaw keneen jaaxalu leen sëriñ bi wallaay loolu nañ ko xam bu ñu nekk ay dof rek bay suñu bopp yi ci suuf si ni non lii amul pour bëgg yaakaar ni loolu dina la tranquilliser loolu du tax nga tranquille il faut regarder la vérité en face loolooy góor il faut être capable d'observer et d'accepter la réalité et de dire que c'est ça maanaam doo sàng sa bopp rek bàyyi ko ci suuf si bàyyi sa yoon ji koy mbëtt wala la politique de l'Autriche wallaay je sais pas bu la si neex nga tuddee ko ni man daal comme gisuma kenn gisuma sama yoon new ci waaw mooy daal loolu suuf lu ma weddi rek du am nit ñi ñu ci bare dañuy am sentiment dañuy adopter sentiment boobu ils préfèrent ça loolu moo leen di gën a arranger loolu moo leen di gën a noppal dañuy préférer weddi lépp pour que du am loo ko wax lu ko neexul rek mu ne loolu amul c'est faux c'est pas vrai comme ça moom mu am jàmm quoi il pense que ni comme ça day am jàmm moom mais su ne mais attention lii c'est vrai loolu daf koy troubler da koy sonal da koy poser la ay questions day tax mu am ay questionnement ay pourquoi ay comment est-ce que kon day commencer di remettre en question li mu jàpp te day uti solution sax nag voilà li mu gëm day commencer di ko remettre en question li mu gëm li mu jàpp li mu jàpp ni loolu la quoi day commencer léegi nag loolu comme c'est trop compliqué day metti ci moom il préfère ni non doolu amul bay bopp bi ci suuf si ni c'est ça c'est ça fuir loolu mooy daw loolu mooy ku ñemewul affronter l'horreur de la vérité donc il faut savoir accepter affronter les réalités loolu mooy li nga xam moo ci nekk donc ñooñu moo tax Bernays waxoon loolu ñi nga xam ni ñu koy manipuler léegi manipulation moo ñu indi fii ñu nekk nii parce que wax naa ko bi passé fii ñu nekk nii ci wàllu xeex bi ba Poutine toll fi mu toll ak ñoom Israël a toujours été comme ça Israël bu ma nee Israël dindi sa xel état bi ci boppam ma dindi ko xamal ni d'abord c'est des sionistes maanaam ñenn la ci biir bànni waa Israël du israélien yëpp a bot du ñëpp waaw ñenn la ci biir bànni Israël ñu ñuy wax les sionistes à 99% ñoom la les sionistes ñoom ñoo am mentalité esprit boobu esprit juif boobu quoi les juifs ñoom ñoo baax ñoom ñoo gën ci àddina bi ñi ci des ay duñu nit dara boo demee ci seen Talmud yi seen téere yooyu yañ fay wax mooy ku dul juif moo xaj yi ñooyam ku dul juif bu la neexul sax mën nga koo rey ko te yow tey nit bu defee dara ab juif bu ko xuryoon koo xam du juif nga rey ko jaadu na ñoom tekkiwuñu dara ay mbaam lañu nu ne la ñuy yàq quoi wax yu gën a ñaaw la ñuy wax ci ñi nga xam duñu juif mentalité boobu moom lañ gëm te du changer waaye juif bi li muy gëm loolu yëpp mën naa dikk si yow raayal la say tànk ci suuf sukk ci suuf raayal la say tànk yow mi nga xam jàpp na yow golo la gën mën na ko def bu ci gisee intérêt bu la soxlaa kon intérêt lay jàmm waaw intérêt lay jàmm bu la soxlaa mën naa ñëw raamal la sukk ci say tànk di raay say tànk nii ba nga jëfal ko li mu bëgg ba pare bu demee ba téye ko ba xam ne téye ko nag soxlaatu la da lay écraser da lay rey bu gaaw avancé dem yoonam loolu mooy mentalité juif ñoom noonu la ñuy fonctionner bu ñu amee lu ñu soxla am na ay nit yu ko mel ay benn nit yu ko mel waaw dëgg la de am na xam ne bu bëggee ci yow dara waaw bu ñu gisee ni yaa yor seen njariñ wallaay mën nañoo changer discours lewet jaamu la wax ak yow wax bu neex caresser la au sens du poil mais gis nga bu demee ba mu wóor ko ni téye na li mu bëggoon ba noot na la
da lay écraser. du la écarter de mais da lay rey da lay éliminer parce que léegi sa présence day nekk menace ci moom. sa présence rek tout simplement day nekk menace ci moom moo tax da lay écraser définitivement. kooku nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. léegi nag ñooñu loolu moo tax ñoom ñuy doxale noonu ñoom waa bànni Israël. sioniste yooyu depuis toujours depuis très longtemps. ñoo nekk dañoo tas ci àddina bi. avant ñuy créer état d'Israël bii am tey parce que état d'Israël bii démb la. 49 lañ ko créé Ben Gourion xam ngeen histoire boobu. histoire de Ben Gourion ak les groupes de consultatifs des juifs. donc ñi ñu doon toogee waxtaan ba ñu bëgg a créer état juif fan lañ ko yóbbu ba bëggoon ko indi en Afrique. ñu ne non état juif mënul nekk Afrique ñu yóbbuwoon ko Argentine ñu ne non pas Argentine est-ce que gis nga li may wax s'il te plaît ñoo xam ne amuñu dëkk bu ñu dëkk ñuy wër fu li di jënd fu ngeen dëkk. wallaahi. ñu naan leen nañ leen yóbbu Afrique ak nañ leen yóbbu Argentine ak ñu daan bii baaxul ak bii moo baax ak yooyu ba mujj gi. Palestine jox leen foofu. ñu leen ñëw leen fii tey ñoom Palestine moomu. lañ ñu ko fii nga dëkk ñoo ko moom est-ce que dégg nga ma. ok. Palestine moom nga xam ne moo leen kaay leen fii comme yéen ñu yab leen ci ay bateau. ñoom la ñuy ñoom la bëgg a nangu. voilà parce que boobu Hitler da leen di jeexal. loolu na ko ñëpp bàyyi xel jàpp ko ci histoire mu loolu moo am. Hitler ni daf leen di jeexal ci àddina bi da leen di rey bañ jeex yéen nekkoon Allemagne mu rey ci ay millions. ñi day rey sawaay dañ mun a juif yi nañ leen rey ba ñu jeex parce que bu ñu nekkee ci kaw suuf si du baax Hitler loolu la gëmoon te tant que juif yi ñu ngi ci kaw suuf si du jag loolu la wax gëm-gëmam boobu. bu ko weddi de. waaw jarut weddi. voilà da nga ci teey moom loolu la gëm de tant que juif yi ñu ngi ci kaw suuf si nee na suuf si du baax mukk moo tax mu bëggoon leen exterminer mooy rey leen ba ñu jeex moom loolu la gëm. mujj gi ñu yab leen ci ay bateau ci àddina dëkk yu bari ñu génnee leen. ñu yab leen ci ay bateau di wëndeelu ak ñoom xamuñu fu ñu leen di yóbbu est-ce que gis nga li ma lay wax. kay. nit ko amul kër di wëndeelu ci mbedd mi amoo fooy fanaan am ku la kaay sama kër ma jox la fii néeg nga dëkk ci biir kër mujj gi mu xëy benn bis dem si yàgg di forta bi si yàgg mu commencé yor tuut yor xaalis bi si yàgg mu mel ni ku la xaw a ëppale nag commencé naan la nag kër gi maa ko moom neexul dara de di la génnee kër gi di la xeex nag du neex dara de noonu nag la Israël mel Palestine ñooñu leen léegi garaawul nañ ñëw ñu jox leen fële ñu ñëw installé wu xamuñu ne ki ñuy jox du nit la koo xam ne ak loo mën a def ci àddina dalay wor israélien ak loo ko mën a defal ci àddina bi da lay wor workat la ñu par excellence par essence dañuy wor ku ñu warul dañuy wor yàlla woraat yàlla wor ko ay yoon ñoom yàgg nañu wor yàlla bu yàlla wor bu doon sonal yàlla bu ko doon rey kon yàlla dee na li ko waa bani Israël wor da koy rey dañ ko ñoom ci lañ dëkk wor yonent yëpp bu ñu mës a àndal yonent bu ñu wor nañ suma kafaru rek wallaahi donc ay workat lañu ñoom ci seen deret la nekk ñoom ay loolu moo bokk ci ñoom dañ lay wor ak koo mën a doon ci àddina bi réew yi di leen jàppale ay États-Unis ak France Europe gi dañ leen di wor te ci yoon boobu lañ nekk nii war nañ ko xam nag ci yoon boobu lañ nekk ci wor leen ñoom ci seen bopp fi mu nekk nii démonter États-Unis tas ko ak tasaare Europe mooy seen programme parce que après ñooñu dañuy nekk ay kii yoo xam ne soxlaatuñu leen ils ont besoin d'autre chose parce que ñii dañu jël voie wu jeex léegi nag comme affaire bi dafa nar a yàqu mooy bal bi na tàkk mooy àddina bi na tàkk ñu def benn guerre mondiale Amérique sànni ay bombe nucléaire Russie sànni ay bombe nucléaire Amérique Europe sànni ko Russie sànni ko Europe ak Russie ak Amérique gépp ànd na sax fekk na boobu ñoom daw nañ dugg ci seen pax yooyu comme ay kaña tëju fa ci seen i bunker xaar leen ngeen reyante ci seen biir ba jeex tàkk nga xam ne tuuti nit ñooy des ci àddina bi une bonne partie ci àddina bi mën nañu dee mën nga sax 50% yi war nañu mën a dee peut-être maanaam 4 milliards de personnes peut-être mën nañu perdre vie parce que guerre nucléaire boobu bu amee wala sax lu ko ëpp peut-être sax li may estimer mën na ko ëpp loolu waaw mën na ko ëpp 8 milliards lañu 4 milliards yi mën nañu dee wala 6 milliards yi disparaître mu des 2 milliards de personnes sur la planète léegi ñu toog ci seen bunker quelques mois voire quelques années le temps que jaww pënd bi wuri gaz yi xaw a disparaître ñu génnaat ci seen i bunker ak seen xam-xam ak seen connaissance commencé waat établir le monde créé waat benn stabilité commencé waat construire commencé bayaat suuf si commencé construire waat beneen nouvel ordre mondial bu ko defee ñoom li ñu bëgg a téye du leen rëcc mukk parce que yonent bu bos ñëw noonu la Iblis def ak yow boo ñëw dañuy xeex ak yonent boobu bu ñëwee ba yonent boobu xeex ak moom ba rey ko wala bu ñu ko mënta rey ñu fexe ba nit ñi weddi ko wala bu ñu mënta fexe ba nit ñi weddi ko ñu bàyyi ba mu jógee fi rek
bu fi jógee ñu jël téere ba mu indiwoon falsifié ko soppi ko bind ca leneen affaire bi yàqu. lépp annulé wu ñu créé waat ñoom beneen culte bu bees ni nit ñi lii mooy diine ci. li yonent boobu indi woon. ñu defar ma ko jox leen lii mooy diine bi. bu ko defee bu ñu toogee tuuti ba loolu sax yàlla ni xaaral daal di yebalaat beneen yonent. bu yonent boobu dikkee ñëw tojaat li ñu defoon lépp. yàqaat ko. jàngalewaat yàlla ju wér. ñu defaat nañ defoon rek. bu ñu demee ba loolu daanu ba jeex. ñu changé téere yam bàyyi woon la mu jàngale woon modifié ko. bind leneen daane leen waat li mooy diine ci. nit ñi toppaat loolu di ko jaamu. ñu continué waat nekkaat ci réer yàlla yónni waat beneen jot wa kazalika jaxal naa li kulli nabiyin aduwan shayatin al ins wal jinn yu'i ba'dahum ila ba'din zuxrufa xawlil xuróoran naka loolu laa defee ci bépp yonent ay noon loolu la yàlla wax naka noonu laa defee ci bépp yonent ay noon ñu ko yàlla noon yi lu mu doon mu ne ay seytaane la ñuy doon ñu ne ko ay seytaane yu mel nan mu ne seytaane yoo xam ne ay nit lañu ak ay jinne ñu ne ko ay nit ak i jinne mu ne waaw ñu ne ko ñooñu luy seen jëf mu ne ñoom kat danañ liggéey ci seen biir danañ échanger comme ñoom ni ñuy échanger tey yuuxi ba'dahum ilaa ba'din zuxrufa xawlil xuróoran ay méthode ay tëralin ay communication bu leen di permettre ñu mën a sànq àddina bi walaw saa rabbuka bu neexoon sa borom maa faxaloo loolu du am kon nag fa zarhum maa yaftaruun bàyyi leen ak seen biir te yow nga topp sa diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko waaw yàlla lan moo tax nga def loolu nga seetaan loolu mu ne li kay laa tax sa mu ne pour que mu jeng jëm ci ñoom pas-pasu ñi nga xam ni seen xol laabul seen ngëm wérul pour que mu jeng jëm ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak jullit yi te seen xol wérul seen pas-pas laabul nga xam ne dañuy xaar occasion bu leen permettre ñu mën a génn ci lii dem ci leneen mais amuñu ko am na ñoo xam ni ñi ngi ci biir jullit yi dañoo ñàkk pexe di ànd ak yow parce que gisuñu luñ la mën a weddee amuñu pexe àndu ñàkk pexe la waaye bis bu ñu gisee beneen affaire bu taxaw fële à côté tuuti rek nga gis leen ñu génn dem wala tasxaa ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axira wala tasxaa pour que mu jàng ilayhi jëm ci ñoom ñi nga xamante ni si seen imaan seen pas-pas wérul boo defee nag ñu ànd ak ñooñu man leen a topp moo tax yàlla dafa nekk koo xam day ubbi buntu yëpp day ubbi buntu ngëm waaye day ubbi buntu weddi pour ki bëgg a weddi yàlla ni mu ubbee buntu ngëm noonu la ubbee buntu weddi pour ki bëgg a weddi ne ba da ngaa bëgg a weddi am utal naa la weddi kaay demal yow naa ngi nii voilà da ngaa bëgg a gëm yow waaw utal naa la gëmukaay yow naa ngi nii waaw moo tax alquran ji ak waaraate wi du jariñ li dul ki nga xam ne dafa gëm du jariñ ki wax zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin loolu yàlla wax zalika lii ab téere la boo xam ne laa rayba fiihi amul benn sikki sàkk hudan gidd la lil muttaqin ñu ne ko ndax ñëpp lay gindi mu ne déedéet lil muttaqin dong mais c'est ça dëgg la te loolu la wax waaw dëgg la de waaw mais parce que nit ki gëmagul te xamagul li muy gëm dafa am nit ki koo nekk ku judd rek gëm nga wala weddi nga avant ngay wax sa xol li ci nekk ngëm la wala weddi la loolu yaa ngi ko defee ca alastu bi rabbikum ca alimul arwaax nga jëlee sa décision gëm wala weddi boobu nga ko jël yaa ko jël kon bi yàlla ne alastu bi rabbikum ruux yi fettax ni balee ca waxin wa balee ga ca balee googu ñëpp wax waaw ca la am nañu dëggu am nañu fen am nañu jeexi jaaxal am nañu dëggu ci seen balee am ñoo xam ne li ñuy wax dara gëmuñu ko ci te moom yàlla xam na ko am ñu jeexi jaaxal léegi nag yàlla bàyyi leen nag kenn ku nekk li nga wax mu jox la possibilité nga mën ko exprimer ñi ne dañoo gëm yàlla teg la ci situation ba xam seen ngëm googu dinañ ko doxal ñi weddi ba xam ne dinañ ko doxal ñi naa féq ba xam ne dañ nekk ci diggante bi naan nit yi jeexi jaaxa moo tax nit ki bu dikkee dafa dikkaale ngëm wala weddi ba pare léegi nag day wëri moom lu confirmer weddem d'accord kii nag moom di wëri lu confirmer ngëmam dëgg la sa comprendre nga kay dëgg la xam nga damay jox exemple chaque jour ci yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Ibrahim bi mu ñëwee dafa ñëwaale ngëmam mais xamagul lan lay gëm mais gëm na moo tax mu xool ci weer weeg jant beeg biddew yi
parce que xam nga ku nekk ci ku gorot nekk ci pax 14 ans mosoo génn 14 mois quoi mais nga am âge u 14 ans 14 mois nga nekk ci 14 benn mois mais mu am âge 14 ans. ba mu juddoo nekk lii rek lañ ko dugal ci grotte ba tëj ko lëndëm googu ci la nekk du génn bu yaay jee fa ñëw ubbi dindi xeer wi dugg ci biir jël ko nàmpal ko dugalaat ko ci biir tëjaat sakkaat ci xeer wi dem yoonam musul génn ci biir xuntu moomu la nekk musul génn moom Ibrahima ba am 14 mois mu am 14 ans yaay ji soog a dikk benn guddi ni ko tey moom dama lay génne guddi rek la fa daan ñëw parce que bëgguloon ku ko xam fu mu nekk mu dikk ni ko tey moom nañ dem da ngay génn fekk mu taxaw nekk xale bu góor bu am 14 ans mu ne ko tey moom nañ dem da ngay génn ak moom ci bitti pour la première fois dans sa vie mu gis bitti moom moo tax mu wax loolu mu wax ndax nga dëgg falamaa janna alayhi layluhaa kawkaban parce que da nga naan Ibrahima fu mu nekkoon ba gisul woon weer wi ak gisul woon jant ak jant bi kay wax dëgg yàlla ak âge bi mu am ku nekk bis booy nekk lii rek bis boo xëyee rek di gis jant wax dëgg yàlla di gis weer wi di gis biddéew yi moom nag mu mel ne tey la koy soog a gis falamaa janna alayhi layluhaa kawkaban qaala haazaa rabbii parce que boobu gëm na ni yàlla jooju mi ngi am ci xolam te xamagu ko léegi muy gis yàlla ci waaw léegi nag muy koy wër ki ko moom yëg na ni am na ku ko moom moo tax rabbi la wax néewul xaala néewul kii Allah néewul rahman daf ne sama boroom rabbi ki ma moom parce que xamagu ko mais conscience bi ngay am rek mooy kooku mooma moom léegi bu ñu la ki la moom kooku mooy kan nu mu tudd mën nga ko bañ a xam peut-être waaye yow xam nga ni moo la moom moo tax baatu rabbi la indi xaala haza rabbi waaye bi loolu suuxee mu xam ni yàlla ji ko moom du disparaître parce que foofu la xelam toll bi weer wi dikkee mu def la même chose ni weer waa ngi nii kii la bi weer wi disparaître mu ne yàlla boo ma gindiwul de man xam naa ne dinaa sànku bët seet jant bi fenk mu ne waaw kay jàpp ne yàlla na koo gindi est-ce que yaa ngi may dégg ok bi bët setee jant bi fenk rek mu ne waaw kay yàlla gindi na ma waaw li moom akbaru moo gën a rëy moo gën a màgg jant bi gën a rëy xam naa ni kon kii la jant bi fi so mu ni mu yéen daal ni nit ñi yéen samay mbokk man de bàyyi naa seen yi ngeen di jaamu man daal maa ngi wëri waa ji nga xam ne moo créé yii nag moo créé biddéew bii ak jant bi ak weer wi parce que jàpp na automatiquement xelam jox na ko ni kii daal xam naa ne sama waa ji daal moom yii ay matériel am la kon donc ngëm gi dafa nekk ci moom ba pare moo tax nit koo gis rek loolu mi ngi ci moom mi ngi wër lu ko convaincre nag mi ngi wër lu ko convaincre ci mu gëm mi ngi wër barakallahu comme ñemeetoo wax temps bi jeex na léegi dañu laa menacé su ñu ñëwee ma waxtaan bi jeex na mais ndeysaan xaaj Mamadou Mboub mi ngi toog war a ànd ak yoonu daayira sunu mbokk alxaaji Ousmane Fall tabarakallahu ak waa kër Thierno Djibi Ousmane ñoo war a ñëw ci ñun yu baax Thierno Amadou Ba xalifa Mbambilor waaw ñoom ñoo war a ñëw léegi ci yoonu daayira xam naa ci wàccaayu journée ba mu xam mooy ziaru Thierno Amadou Thierno Djibi waaw foofu ca Mbambilor moom la ñu war a ñëw incha allah yàlla na yàlla yóbbuñ ci ak jàmm Maguette Samb mi de sama doom baay bi mi ngi laaj nan lay def ba dégg la waaw incha allah waaw xam naa yooyu yëpp dina ñëw incha allahu taala bu ko defee ñu ngi jaajëfal ñi waaye tamit ñu ngi waaj ñun waa Xalima voyage ñu ngi waaj war a dem laytu xadri incha allah le 10 mars la ñu war a dem ak le 10 mars ñibbisi le 18 mars incha allahu taala defee laytu xadri ci Seydina Cheikh xam naa waaj leen gaaw ñu ànd ren nag bëgg naa loolu ñu ànd sama waaj dem ziyaare ji Seydina Cheikh incha allahu taala passe bi nag yomb na 850 000 francs la sa billet aller retour ci la bokk ak hôtel 5 étoiles nga ànd ak ñun ànd ak Malikia TV leeru Maodo def sa ziar bu mucc ayib incha allah. mën ngeen a billet rek ma ñëw. dama lay jëndal billet. mën ngeen a woote gaaw ci 78 135 82 84 78 135 82 84 wala ci 70 624 40 40 70 624 40 40 ku bëgg a dem wala nga bëgg yóbbu sa yaay ak sa papa gaawal gaaw bindu incha allahu taala kon nag ñi ngi tàggoo ba alxames ak jàmm. xam naa nag koor gaa ngi waaj a ñëw. incha allah yàlla ko yàlla indi ak jàmm incha allah taala salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko defee kon xaaj Njaga noonu la ñu ngi woon nuyuwaat rek di ziaraat ñëpp di mikriwaat ñëpp di leen joxaat dig daje kon incha allahu prochaine jeudi salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xaribi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa salim
bool yu naat yi ngeen di gis nii ak fruits yu rafet yi fii lañ leen di defaralee jus bi gën a neex jus bi gën a set waaye nag jus bi gën a sell enjoy boo ko naanee di nga ko daal di enjoy waaw ak ci waxtu boo leen mënti nekk ma ne enjoy moo gën ci yéen waaye nag ak xew-xew boo leen mënti am bëgg teral seeni gan taamu leen jus enjoy ndax nag am na ci format 1 litre waaye nag ci format 200 ml pour les enfants ndax nag xale yi enjoy la ñu taamu enjoy la ñu bëgg ba tax nag enjoy daal di leen ñëwal ci ay saveur yu doy waar lu ci mel ni orange pomme ananas goyave cocktail mangue chocolat wala nag lait foo leen mënti dem ci grande surface yi magasin yi wala ba ci boutique yi boo leen demee di ngeen fa fekk jus bi nga xamante ne mooy enjoy. boo leen ci bëggee xam lu gën a leer wooteel leen léegi ci 77 517 87 67 wala ci 77 663 14 95 77 663 14 95 wala ci 77 117 07 14 77 117 07 14. Malikia TV Malikia TV Malikia ngir dab seen bànneex Malikia TV indil na leen lu bees tàq Tijaan seetaan leen bi hurmati léegi fu mu toll nii mën ngeen am Malikia TV ci bouquet Canal Plus mën ngeen ko seetaan ci canal 359 Malikia TV fi kul Malikia TV mooy leeru Maodo mën ngeen ko am fépp ci àdduna bi Malikia TV mooy leeru Tijaan. Une académie spirituelle où chaque croyant devient un étudiant et chaque journée un cours de transformation. Dans cette académie, on apprend la patience à travers le jeûne, la discipline par la prière et la sincérité dans l'adoration. Ici, le temps est une richesse, le silence devient réflexion et la parole se transforme en rappel. Académie Ramadan, c'est l'école du comportement, la formation du cœur et l'élévation de l'âme. Un espace de savoir, de valeur et de lumière pour mieux comprendre le sens du sacrifice et renforcer le lien avec Allah. أكرم به إنه حقا لخير وزر بري الله مين في بيلو خمني كن أمكو بري الله مين في بيلو خمني كن أمكو بري الله صبا صلت الجبين ولا تنصب له قرانا Académie Ramadan, une expérience spirituelle unique à vivre pendant tout le mois béni sur Malikia TV. Ganaar sab noddu ga jib Allahu akbar Allahu akbar julli fajar jot Al Irshad teew ci Malikia muy lu am solo ci sunu dund ki jullit yi tabarakallahu seen mbokku taalube seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu siwaat ci baaxu yàlla
ci seen émission Al Irshad. xalima ne saraax. daa teew ma fas yéene bind mbindum mag ñi ci waxtaan ak ci xam-xam. ngir mbind mu jub te bari njariñ. salaam feelu ko ànd ak xibaar yu leer te yaatu ginnaaw bi ñu ndéegoo. dal leen jàmm ci seen émission bii di salaam ñu fas yéene ànd ak yéen salaam ci ñëpp salaam fépp yàlla nañu yàlla defal salaam ju sax dàkk fii ci réew mi ak feneen fu du réew mi. yor weey waxtaan wu yaatu tàmbali ci jamonoy tey. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sargal di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp